Bonsoir chers amis internautes de Darou 24. Tay ñu am bekté ak banex ñew sét ci monsieur Abdoul Aziz Mbaye nek conseil municipal à la mairie jité particulièrement la commission sport nek en même temps le président de la zone Abdou président ginaaw buñ la nuyo nañ la jox aussi yow nga nuyo assalamu alaykoum. Je suis connecté sur tour Axe Sante. Je suis venu à la maison de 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 ngen xalat ñeu set ci ma pour waxtaan ak man ñu waxtaan ci lu jëm ci responsabilité yi nga xamanteni yalla dogal na présentement ñu denk mako moy comme ni nga waxé nek conseil municipal yoré commission sport commune Darou Khodos en même temps nek le président de la zone de Darou Khodos kon monsieur Fay ma ngi leen di sante di gërëm Darou 24 à travers Amara Cissé di nit ku baax di un partenaire ak liguey bu rafet bi nga xamanteni ci mi ngi koy def ci nawetani présentement ñukoy sante diko gërëm diko jaajeufal diko ñaanal yalla li muy liguey yalla barkel ko bam dem ba am ci lu sut ndortam bala ñuy dugg ci actualité tay bi donc bëggon nañ aussi yow nga wax ñu yow Abdou Aziz Mbaye sa jaar jaar comme manam li tubab di wax CV curriculum vitae parce que des fois nit ñi dañuy gis nit muy yëngu ci ay domaine yu bari dañuy nan ki dafa bari affaire wala ñaka xam donc neena ñaka xam limu waral bari na donc tay waye netali ci gemeñu borom la daqé yow nga présenter wu d'abord comme ça mbollem kep kuy suivre la chaîne leader de ñay partenaire de la zone nga xam kan moy Abdou Aziz Mbaye man ma ngi juddo ben dekk buñu wax Ndiané c'est dans la commune de Mewan juste après nga xam ma jangé école primaire de Mewan école primaire ma jama djop de Mewan fofu la amé entrant 6e après ma fa djugé madame Sem Ababacar Sy bu tiawone fofu la amé BFM continuer lycée Ababacar Sy moy lycée bi nek ci kaw borou yonu tamba bi fofu la amé bac en 1997 93 la am BFM 97 la am bac après le bac ma def engagement pour dem armée en 98 la dem armée ma dem Bango def formation 3 mois 22 jours je devais faire une formation de 6 mois mais après les 3 mois 22 jours la guerre am entre la Guinée-Bissau bir Guinée-Bissau la guerre am fof nonou entre Ninove Yara en Ousmane Mané ci lañ jël des soldats en formation autant à Bango yob len directement sur le champ de bataille lolou ma waral sama dem Casamance ma def 2 ans 3 mois ferme juste après les 2 ans 3 mois ça dit dama def 2 ans ñu défal ñu prolongation 3 mois après ci la ñibisi bi ma ñibisé ma fekk ma yor bac am certificat de bonne conduite militaire après ma ñew di wut liggéey bi may wut liggéey ñu bari xeyna ci dëkk bi ci lañ ma gis ma ñew Darou Khodos en 2000 ma fi ñewé j'ai eu à être Phoenix premier contingent bu Phoenix gardien yi nga xamanteni ma fa def nako def na fa 1 an ñaari contrat de 6 mois ma paré Phoenix ci la bayyi fofu tam comme da ngay wut rek di wut ma dugg ci photographe avant mes photos sax nekkon na di jaayantou dal jënd jaay bi ma duggé ci photographe yalla dimbali ma am fi ay gars ñu bax ñu ma fi xam ku melni Mbaye Thioune ak Dioj ñu jappalé ma ñi ki wutal ma appareil ki wutal ma flash di ma tek ci yoon ba yalla dogal ma nek photographe bu ñepp xam dem ubi studio Ndomor lool mo waral sama dem Ndomor ba légui ni am naño xamanteni ci da japp nañ Ndomor la dëkk chaque jour buñ tassé ma dañ ma na ana wa Ndomor de passage may nuyu wa Ndomor à travers Darou 24 ma len di nuyu di len sante di ko den gërem parce que chaque jour dama koy wax Ndomor dafa nek dëkk bo xamanteni ci ay nit ñu baax fa dëkk ñu nexa nekkal ño xamanteni ci lo nek rek bo ñewé ñu jappalé la duñu xép nit bo ñewé ñu tag la loxo dama dem ba ñepp yaakaane kër guma dugg rek day melni fa la dëkk bu doon ci ndongo daara mani sama dox ci aduna bu di wër Ndomor la motalé sama alwa parce que jangé na fa lu bari ci dundinu nit dundinu doom adama ci dimbalante ci jappalante à travers AIC Ndomor ma doon fa football aussi avant may dem AIC Ndomor j'ai eu à jouer à Tiossane bu jëk ba
biñuy wax ciosan biñ koy dogo formé mu nékon tani mirna fall ak ngay jagne football na fa ben année après ma dem do mor football fa 2 ans djel fa coupe CNP djel fa coupe communauté rurale autant j'ai fa ba départ ba demi finale départemental ñu nek ñu bax ba ma jégué ndo mo nak la déllu ci daru à travers toujours le sport ma ñew nak ñi def ma président AIC Ciossane en 97 bi Lamine Sen nekk président AIC Ciossane ba 97 ñu def renouvellement de bureau ci lañ ma denk AIC Ciossane lool moy sama jaar jaar en somme ba yalla dogal ma nekk fa di gor gorlu ci sport bi ba dugg ci politique ba yalla dogal ki ma andal moy monsieur le maire ma gor kan ma di ko nuyu di ko sant mom tam ci jappelante bo xamanteni ci don nañ ko jappelante mu taxaw ma ci ciossane bi ma yoron ba yalla dogal mu don maire ma nekk conseil municipal ñu denkon ma commission électrification ma and ak ñama ci andal liguey ci lama ci wara def ba biñu defaté élection mairie ma gor togaat ñu denk ma commission sport lool mo waral présentement ma nek le président de la commission sport mais avant may nek président commission j'ai eu bi may nek président de zone président d'AIC à Ciossane j'ai eu à occuper beaucoup de postes parce que bi may ñëwé sama première année avec Pape Diouf autant mo nekon président de zone bokon na CQRP Dar Khoudos période bi ma nekké président d'AIC la nekkon CQRP Dar Khoudos bi mu fa jogé nek fa na président de la commission de CQRP aussi bi Khadim Beng nekké président de zone ma nek son premier vice président sardé de la CQRP bi mu fa jogé nak bi ñi def renouvellement bu daw jéeg bi ci lañ ma def président de la zone de Daru Khodos lool ma waral sama cursus bobu non li moy finalité bi entre temps bima démé ba 2012 autant pour moi 2012 ci la yalla dogal moy liguey ICS mais avant may embaucher ICS donna journalier ICS defna fa 3 ans di journalier au décapage ba yalla dogal ma embaucher en 2012 2014 maire bi ma gor djel ko ma continuer non dal lol moy waral dal sama dugg ci politique danako sport mo waral sax ma gëna sori ci politique parce que mouvement associatif dalay tagat day tagat nit day defar nit ngay bok ci ay bureau bok ci ay réunion di dem di ñew di wax di expliquer di guider di diriger lool day defar nit ba boy dugg ci politique day bari lo xamanteni daf lay yomb kon lool mo waral ci sport dal danaka ci la am relation yu bari yo xamanteni wax deug yalla reccuuma ci dara ma ci sante yalla nak ba instant bi nga xamanteni ci yalla dogal ma nek ci bop commission sport mairie bi en même temps nek le président de la zone de la Rodos comme ni mala koy surnommé nak le président des présidents donc président AIC Ciossane président de la commission électrification de la commission sport ensuite président de la zone de Daru Khoudos wa ci njang mi aussi man gison nané yow ku mën anglais nga machallah donc xamna dal limu woné moy littéraire nga dama koy wax fo nekul manenen Abdou Mbaye ni muy waxé français wala olof non lay laké anglais parce nit ki boko fréquenté wul rek doko xam donc vraiment donc aussi malay geureum encore ndax man tay buma téyé micro ga nékon na un maître de cérémonie mais tay buma ya ma jox micro stade ni ma kay ñu reporter ensemble donc xeyna ak Modou Ngom bu nek fo Modou Ngom donc moma jangal MC fofu la ma yalla jappelé bété ma nek ni man li ma man mala ci geureum di la sante donc ci kaw commission sport bobu nak lañu ñew fim nek ni donc yow biñ la joxé commission sportive commission sport bu daru donc ginaaw aussi bi nga défé ay résultats ci commission électrification ñu joxat la suite au mandat du maire ñu joxat la commission sport mu nek sa domaine lan mo ci say yeg yeg ak aussi lan moy say réalisation ton bilan à mi parcours xamna ne yagagul mais mon nga ñu ci ñamal touti rek ñu xol comme ñu jël la commission la plus large suñ paré ñu jël la zone parce que comme deux casquettes la buñ jëlé commission bu yaatu bi xeyna commission bobu c'est une commission buñ mu denk à travers ligueuy maire bi c'est une commission politique on peut dire ay réalisation lañ fay wax
parce que tam commission bokoy djel day fek nga xam ko yakana biñ makoy jox fek na may liggé ci commission sport ak Simon Hubert Diouf lima nekkon nek président de commission électrification di ci def lima man dama don liggé ci sport parce que fep fuñu gis Simon dam fa don nek ci wétam makay jappalé ci commission sport bi parce que bo xolé Daru Khoudous dafa yaatu on a 68 villages sans amont commission sport nga yoro ko fi du yomb parce que bo djegé ci les zones formelles yi nga xamanteni am nañ ci 4 zones formelles zone Daru Khoudous zone de Fass zone de Diogo A et zone de Diogo B nga xamanteni ci sen subvention chaque année ya koy si yow lañ koy jox nga jox len ko ba paré contrôler ko fexé ba ku ci wara jot budé ASC budé zone lañ ci wara jot nga jot ko dafa am ay zone yo xamanteni dañ leen tuddé ay zone informelle ta la tax ñu informelle manque d'infrastructure la parce que même les zones formelles amna ci ba légui ben zone mo ci am terrain clôturé muy zone Daru Khoudous mo ci am terrain clôturé manam ay recettam di subvenir à leurs besoins ASC buñ footballé ñu mëna fay sen charge de match bu mu paré déssé dara à part zone Daru Khoudous yenen 3 zones yi ay zone formelle lañ nam dañuy am licence fay sen assurance fay lepp mais ci terrain vague lañuy footballé kon ñoñu metti na ci ñom mu nekk lo xamanteni yag na ci commune bi aussi mais man sama premier objectif biñ ma joxé commission bi ñima ko denk lima len wax nañ fexé ba zone ñi nga xamanteni ay zone formelle lañ ñu fexé ba clôturer seni terrain loolu dina len dimbali ci seni charge yalla dimbali ma ran ji am nañu gun nañ 3 zone yo xamanteni si informel comme formel choisir nañ parce que commune Daru dafa yaatu mëno ñew tam jël li ngay def lepp def ko ci ben secteur ñu jël terrain zone des ñay muy terrain central bi nga xamanteni nek Ndiop Saw présentement mi ngi en chantier ñi ngi koy clôturer à travers le budget de la mairie ce n'est pas un partenaire c'est le budget de la mairie ci lañ clôturer présentement ci lañuy clôturer terrain Ndiop Saw terrain bi nek ndeun ci lañ koy clôturer terrain face boy ci lañ ko commencer di clôturer après ay événement am fa mu am ay mouma de ful ñu yaq mur ba daanel ko parce que jotone nañ sori ci clôture bi daanel ko toj ko légui présentement nak la suite maire bi le bureau municipal ak man mi nga xamanté maire commission bi dinañ waxtaan ak wa face boy ñu xol nañ lañ def ba travaux yi ñu continuer ko lool mo nek liggéey bi nga xamanté ci man lima gënon bëgg moy infrastructure de base yo xamanté ci sportif yi dinañ sentir ni ñi ngi football dans des conditions yu tané yi ñu nekkon ci lañ am projet tam pour défar tam ben terrain jogo jogo a jogo b dañu xajjeliko parce que ku ci nek da nga yor sa terrain mais maire bi lim bëgg moy défar fa ben terrain bo xamanteni si ñokoy bok soit ñom ñu do dem delu doon ben zone khairun mo ñu gënal bu mënul nek tam buñ ko fa défé terrain yi ñom ñoy xol nan lañ ko utiliser à travers les deux zones parce que équipe ya fa né barul parce zone bu ci né fi né borémé la 8 équipes lañu présenter chaque année bu 8 fois 2 c'est 16 à Daru on a 18 équipes voire 19 équipes ñu football ci ben terrain kon ñom même buñ amé ben terrain buñ clôturer té projet bobu mi ngi taxaw le côté moy ñom dañoo déggo gul ci fan lañ koy def ku nek bëgg ñu def ko sa terrain mais présentement on a engagé des pourparlers ñi ngi waxtaan ak kilifa yi ña nga xamanteni ño ngank sport fofu ak politiciens ak bonne volonté yi ñu jima xol nan lañ def ba clôturer lañ comme niñu clôturer yenen terrain buñ ko amé kon zone formelle ñom ñep dañ am sen terrain clôturer zone yi nga xamanteni ay zone informelle lañ té mérito nek zone formelle moy zone des ñay ak zone bi nga xamanteni littoral la ñom tam buñ leen clôturer bu déwéné man nañu dem formel parce que formel ci niñ koy défé nga formel ba fam di jeu terrain vague dafa metti nga bëgg fay arbitre bëgg fay sécurité équipe yi duñ am dara parce que dañuy mujjé subvention yiñ leen di dappelé di leen jëndal balle wala di leen appuyer ci arbitrage dañuy mujj ñom dañuy cotiser di ci tek pour mëna football seeni tournoi légui nak maire bi décider clôturer terrain Diouf Saw buñ ko clôturer xeyna saw bi nga xamanteni mi ngi ñëw fi ak rouge blanc fofu dina len gëna jëgé pour ñu am seen zone formelle té équipe ya fa né paré wonañ parce que amna ben année formelle won nañ fi fayé nañ leur droit ba formelle compétir mais biñu démé ba ci biir continuer parce que xamna ni metti na ci ñom défar lu ay licence fay assurance des rafilier wala nga affilier chaque année nga bëgg def lool am arbitre yi nga bëgg wut da ngay ñëw di len fay sécurité da nga len fay té terrain ba en retour di génné dara dafa metti légui nak maire bi à travers la commission sport ñu waxtaan
avec les conseils municipaux yi dëkk ci dëkk bi doon ay jeune ak fuñu mëna dëkk ñu waxtaan ba ñu d'accord ci ni dinañ clôturer terrain yoy non lool ma waral liggéey yoy commencé na terrain daaru bi tam grille de protection yi ci sama lammeñ la joggé ma gis ko mu doon lu intéressant may gërëm le président Khadim ak comité directeur bi nga xamanteni si mom yoron nako ñom ño tambali grille parce que fo fekkul tambali rek xeyna do mëna égalé su fekké ku ñëw da nga am lo def kenen ku ñëw du défaat lool da ngay ñëwul lenen lo def yalla dogal mom bimu ñëwé ci xaaliss zone biñ doon sakanal ñom ci lañ dem ba am luñ mëna défaré ay grille ñu engager ko moy grille yi nga xamanteni si mom ngay gis terrain ñukoy compléter yenn parti yi nga xamanteni paré gul won moy grille yoy président Khadim moko commencé ak comité directeur mako ci sante diko gërem diko jaajeufal wax deug yalla xamni amna un pas bu mu def par rapport ak grille lool moma tax ma gor gor lu man tam waxtaan ak kilifa gi nga xamanteni si mom lay liggéeyal mu denk ma commission sport ma gis ay grille mu bax mu waxtaan ci ak mom mu accepter mako ñu budgétiser ko mom nga gis terrain ñu tek ko fa lool ci réalisation mère benen bi tam pelouse bi à maintes reprises ñi ko doon défar diko défarat chaque année ba yalla dogal na am na nu mel wala mur yi daanu porte yi yaq yoy yep tam mère bi à travers la commission sport mi défar nako ba fini na terrain daaru xeyna ku fa ñew li ñi jambat fini ni dal moy tribune te inshallah dans les perspectives am nañ yaakar ni bala muy gëna yagg fiek dewen yalla meuna dogal nañ am tribune yu bax am électricité ci terrain bi muy ay projecteur police bi tam suñ ko mëna def police synthétique ko la police nationale am toilette VCR en même temps buñuy wax commission sport ce n'est pas seulement le football man bima ñëwé j'ai changé la donne damay xol yenen sport yi nga xamanteni si ñi ngi ci dëkk bi am ci droit ci budget bi di compétir am ay licence di fay seen droit bu subvention jotté ma subventionné len moy les arts martiaux en général dañu am sen association des arts martiaux di def sen compétition subvention depuis daw ma commencé man joxna len daw subvention ren lama len joxon daw doublé nako basketteur yi daw amuñu won parce que xamoon ni amon nañ équipe formelle bu fi nek buy compétir daw subvention ñu mais ren subvention nañ lañ len salle de gym bi fi nek subvention nañ ko Croix Rouge comme c'est un partenaire bo xamanteni day jappelé fu ñu toll sportif mi ngi len jappelé fo dem fekk len fa sa yu may joxe subvention dama len ci bolé ren bolé na ci tam l'école de foot bi nga xamanteni Samba Mané moko yoré subvention nañ len kon ñun non lañ changer affaire yi xamni sport dafa yaatu football kessé du sport té nak ci infrastructure de base bokku na ci sun projet inshallah fexé am ben terrain multifonctionnel bo xamanteni dinañ permettre basketteur yi ñi def handball ba ci ñi def gymnastique dif ko mëna utiliser dans le stade bokku na ci suñu projet té ñu ngi koy top bis bu yalla dogalé mu sorti rek ñepp gisandoko lool dal moy perspective yi fexé ba terrain yi nga xamanteni clôture ñu ko fep fuñu mëna nek ci Daru Khoudous am ay zone formelle yi fa ne ñu fexé ko clôturer ñu égalé ko inshallah lool mo nek réalisation yi nga xamanteni xeyna biñ ma joxé commission bék légui def nañ ko ci dañ ci bolé aussi les coupes yi nga xamanteni ci day am ci zone informelle bo xolé Daru dafa yaatu bo yamé ci zone formelle rek da ngay joom ndax budget bi ñepp ko bok ñeppay football ku ci na da nga am fo dekk na ngay sport etam ya ko xam comme ñi ci ay tournoi lañ nek maire bi aussi day dégager def chaque fois fu final am mu fexé dem la fay lo la fay récompense mu jox mako mu yobul ko ñoña nga xamanteni ci lool lañ man parce que tam bo déme ba ci wétu geej ga mëno bokk ki nga xamanteni mi ngi fi fofa nga dekk rek fa nga mëna nek def fa say tournoi la nga fay def tam buñ ko yégué nga organiser ko nekul dekk bu nek da ngay ñew rek am sa tournoi ñew am sa final mais da ngay ni fex def tournoi bo xamanteni minimum 8 équipes dañ koy bok ñu fekk len fa bu boba ñu yek ko ñu dem fa yobbu fa la nga xamanteni bu final jotey yobbu ñu yobbu lako bu ko defé ñepp contane xamni ñepp ci lañ bok wala sport bu mëna don tam buñ ko yégué muy mbeur muy lu mëna don buñ ko formaliser ñom ay licence di compétir luñ man ci jappalé len inshallah sante nañ ñu def ko té bu soobé yalla dinañ ko def exposé bi lér na nañ donc mon nañ wax né dal commission sport defa té den jaxanaay parce que gaay ñom bo né sport rek ñom football rek lañuy xalaat mais gis nañ que né affaire bi mu ngi commencer changer donc bilan à mi parcours la donc presque ñu ngi dora def 1 an mais yalna li ñew dak inshallah parce que daru itam soxla nako ci tollu wayam
ci zone informelle aussi amna ñu ci commencé yew comme saw sa deuxième participation ren la ak les rouge blanc xeyna après inshallah ñeneen dina ñew bon aussi tam à côté de ces coupes là coupe du CNP ak les trophées des zones informelles aussi gaay amna ñu may wax ñu may dég ñuy réclamer coupe mère est-ce que bobu itam ndax xamna xawna gëdja am si je ne me trompe pas je crois c'est depuis 2019 moy la dernière édition est-ce que mon nga ñu ci jox ay léral touti rek bala ñuy jël ci côté zone yakarna ni question bobu mom ça brûle les lèvres chaque fois nit ñi ci interpeller mais en responsable aussi on va donner des éclaircissements parce que ñun dañu denk commission ñu ci liggéey lepp luñu ci nit ñi wax ñu dégg ko dinañ fexé mu yegg ci nopp ki nga xamanteni ci moy ki ñu fi tek monsieur le maire Mogor Kane kum maire depuis 2019 la amul parce que covid bi jaar na fi daw téguñu ko parce que maire coupe maire japp nañ c'est politique politique la ki politique nak mom moy xol fan lay orienter ay effortam mom bu gisé ni tek ku maire def lenen moko gënal mom la engagé ñun ñu and ak mom luñ ko bëgg c'est lui qui déroule sa politique ran nak limu expliquer il a entamé à construire des murs de clôture pour des stades ci commune bi avec un budget conséquent képp ku gis mairie clôture xamni yombul légi nak dañuy choisir entre défar des infrastructures ak fétu ben coupe bo xamanteni ñun buñ koy fubal daaro day football ba genn kiko fay représenter jogo fubal ba genn kenn kuko fay représenter face boy de même jogo a jogo b de même mu doon 4 ñu def demi finale final lañ cey def ci bir ben jour la nga kay def ben final ben journée nit ñi ñew ñu def ay trophée jox ay lo jox ay may jox xaaliss teug fétu fanfar ku nek dem bu ko nek demé lo yobou neexna nga yobou sa keur xeyna équipe bi gagné dina ci yobou touti wéccit mais boko laajé lam dépenser ci cursus ba amuko ci final ba même buñ ko joxone 1 million amuko ci final ba légui nak mom s'il préfère ni man xaaliss bi nga xamanté mom na naron jël def ko ci comme maire dama koy bolé lénen li nga xamanté ni si dama koy défé infrastructure mom c'est lui que ça engage parce que c'est un maire il fait de la politique sous pareil la sanction sera positive ou négative dañuy dem élection nit ñi lim fi def doyna len def na ay réalisation tekna ko maire teguko buñ paré ñom ñoy sanctionner positivement ou négativement rek lay nek dañ nan ñom ñi fi togon mom mu jité len ñoo ñëwaat di lajaat buñu lajaaté da len di neex ñu ko dañ and nañ ci neexu len anduñu ci buñ démé dafa am ñu fi jaaroon dem nañ mom mi fi nek bo ligé day dem bu kenen ñëwet day dem kon mom limu soor moy fexé fé def lu nit ñi tek seen bëtt bo bu ëlëgé duñ ni coupe mère rek la fi def parce que bo fubalé ay coupe mère dem bo ëlëgé tégo fu ben xër dañ ñëw ni coupe mère dal neexoon na mais lan la fi def lañ wax luñ fi def nak luñuy jëmmal lay doon man nak ci sama commission dina fexé bo inshallah bisbu yalla dogalé ñu naan ku fi nekkon dinañ ni bama fi nek ñu denk ma parce que du man may def du nek sama poste parce que bu nekkon sama poste ne gëni lim fi def parena parce que ñu bari dañ makay wax terrain bi gris sad bi lutax defaru ñu ndox amu fi lutax amul li amul le amul tribune bu doon lu nek ci poste abdou may ñepp xam nañu parena mais nak dafa am ku ñu denk ñu and ak mom muy def programme am xol ay priorité am duma ni priorité la mais ça fait partie des priorités donc nit ñi soxla nañ ko inshallah ñi ngi ci waxtaan ak mom te am nañ ci yaakaar ni inshallah bala yag dina réaliser wu kon nak celui qui déroule son programme politique c'est à lui qu'il appartient de décider comment le faire man nak dina ci and ak mom dina ko jox sama xalaat mais le dernier mot lui revient s'il me dit que il ne va pas faire ceci je veux pas lui obliger de le faire parce que il a un bureau municipal bo xamanteni si day waxtaan ak ñoo ñu xol seen politique nak nan lañ koy doxale waaw ñom nak buñ ne teguñu ko maire dañuy defal estate damay contane ci estate yi ñi defal mais ku maire suma sañon mu am parce que xalé yi bëgg nañ ko te nak wax deug yalla bo yoreb zone
djité ko so sañon lepp luñu bëgg diñ ko def mais bu nekkon sama poste wala ma man ko lijeenti dina ko def mais mom mi xamanté nak moy déroulé politique buma né li lay def damay and ak mom ci lool diko ci remercier diko ci sante diko gëreum nak diko encourager ci réalisation bu ko yalla sotalé ñepp gissandoko ndax bu ëllëgé day doon lu kenn dul faté ginaaw buñu paré ci commission sport xamna sax dañ ci ñam rek mënon nañ ci fanan di wax ba suba donc aussi ñu dugg nak nga indi sa casquette président de la zone de Daru Khodos. Donc yow milieu esport car machallah yag nga ci wax nga ko ci sa CV jouer nga ASC Tiossane même Ndiané ba nga deuk sax ndax lepp fofu la déparé jouer nga Ndiané jouer Tiossane Mewan après dem Ndomor ñewat présider la ASC Tiossane dugu CQRP donc au côté de Pape Diouf be ci Khadim Beng yow aruna ciun yon yep vraiment parce yow yow vraiment sa xol defa rafet car machallah donc du li nga tok donc ñep nga don jappelé même Simon bi muy nek président chaque finale ño don nek ño don wër tournoi donc yalla devgal nak Khadim joxna jox la lengue yi donc ñu lay laaj aussi yow lo ci yegg ak ling ci jotta def ak say perspective aussi mission sport xeyna ci bilan bi dama ci doli par rapport ak Simon bim fi nek ma and ak mom deuk bum tek tankam difa finalement and ak mom ñu joxal looy ma koy organiser ma koy gérer protocolam ma ko don fotol diko publier ko xol page Facebook commune Daru Khodos di nga fa gis bepp final bo xamanteni mën nañ ko def ci suñu bilan yakar na ni amul deuk boy dem feko fa maye bu magor kan buñ flaqué monsieur le maire magor kan Daru Khodos amul équipe buy tok te solo mayo ben ñaar ba ñetti mayo magor kan mu sat mu joxlako petit coupe tournoi wala nga am yitem nga dem ci mom waxtan ko mu jël may jox ko Simon wala mu jox ko ben responsable mu indil lako wala nga ñew yow sa bop nga ñewul sa bop mu joxlako amna ño xamanteni 2 heures de may la len mayelo sax ben yon amul équipe bo xamanteni si deful ko Daru Khodos ma fekke muy ballon de football muy jeu de may muy appui aux ASC yi nga xamanteni si ASC yi nga xamanteni si dañ doon dem départemental ASC yi doon dem départemental man jël na bataay enveloppe yobul len muy appui monsieur le maire muy ñenn ñi enveloppe ballon ñenn enveloppe dossard ñenn ay jeu de maillot du lo xamanteni nit dina ko wedd fi ci Daru Khodos non la yaato ci commune bi aussi village bo dem tek sa tank di nga fa fekk maillot buñ tek buñ bind monsieur le maire mu gor kan amul ci 68 villages sans amoy amu ci tournoi bu fi nit tek nga wofu monsieur le maire mu gor kan te yonewu fa ndaw wala mu jël ab responsable am jox ko depuis 2014 mu nek maire kon lol ci bilan bi nga xamanteni bilan commission sport la à travers Simon ñu doon and ak yow mi ak ñeneen ak ñeneen ñukoy gis kep ku dem ci archive aussi di nga ko gis kon lol ci bilan la bi lo xamanteni mayena tam ay camp ci yenn terrain yi dan na jël engin ñu loué ko rambler ay terrain bataay lol defal nako ay terrain de football ci zone informelle aussi barna ñoo xamanteni doon na leen jappelé sen arbitrage jappelé ci sécurité jappelé ci ay ballon de football ba paré final bu mu ñew jël lepp en charge lol ci bilan commission sport bu la bok ma ci remercier ci mom mi nga xamanteni yoron nako ñu doon ko and ak yow mi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamanteni daan nañ ko yegg ñukoy rafetlu bu ñu ñëwé ci comme ni nga waxé ci zone man yaakar na ni ku ci ne da ngay am sa ciat wala lola yalla natto comme nim koy natto ñu bari yalla mo man natto ma bëgg football bëgg na sport dans le cadre général mais ma bëgg football tour bu ne ma am ko ci bi may départ comme li ngay wax Ndiané dama yag nek leader bi may football Ndiané don xalé ma ne kon capitaine ma don classé ma entraîneur lu bari ma len ko don defal ci la commencé faute de jël photo taf ci licence di remplir football ko mewan joge mewan football tiawon ma joge tiawon football na ASC manko bu kermale ñew fi ciosan bi nga période bi nga xamanteni ci la ciosan nekkon tani mirna fallé ngadian football fi joge fi dem ndomor dogo ñew Daru Khodos commencé diriger bima arrêté football 97 ci la nek président de l'ASC ciosan mayor ko 6 ans jël fa coupe bu nek nak yobbu fa équipe bu Tiossan demi-finale régionale lo xamanteni si ben équipe daru moko mu sa def bu passé rakaju muy Tiossan mo fi dem ba demi-finale régionale buntu dépé éliminé ko par tir au but
buntu depot de Thiès année bobu buntu depot mo nek champion régional may geureum de passage wa Thiossane wax deug yalla j'ai tout fait avec eux danako kuma xam ci netan fi Thiossane motax nga xam ma kuma xam Thiossane comment xam ci netan autant pour moi Thiossane motax nga xam parce que ma nekone sen comité membre comité directeur nek président d'ASC nek secrétaire administratif défar licence photo joueur outil joueur ñew ci équipe bi dem terrain ñu football ma bin remplir feuille de match sax mako don defal sama bop remplir feuille de match buñ paré réserve sa amé mu dox ñu bind capitaine bi ni ma jël té buñ paré may confirmer bouti preuve ñu CKRP siéger danel équipe yakana barne équipe yo xamanté daaru fi danel nañ len ñu football ak ñun ñu gagné ñu daaré ñu football ak ñun ñu nil ñu gagné wala nga football ba paré ma def évocation nga ñak lolou barne équipe yo xamanté ku ci musson tassé Thiossane di football mom bo déggé ni bind nañ wala té nañ sa licence bo tédé do neraw lolou yalla dañ ci may parce que du dara lo xamanteni dañ luñ doon mais dañ ko bëggoon di ci gëssu man dama doon jaral may joggé fi dem fanan ci stade di wër ay jour comme photographe la won su may dem bu guddii ma dem ci stade dem sorti ju foro dem fanan xol fof di xol ay jour ci defna ko ciwan defna ko ties bo ñëwé da téram daaru boy tax tank bala nga paré ma daanel la man bu ma doon bind réserve day fekk ma am sama preuve wallahi lazim bo laje kula nak bala ma bind sama réserve day fekk ma am sama preuve suma paré damay dem li djubali fa barna équipe yo xamanteni dem nañ bañu fi menacer de mort ci ay réserve menacer nañ ma fi de mort ci réserve kon yalla dafa def football dama ko bëggoon lool mo waral sama jaar way ci poste yu bari ma occupé ko ci instant dirigeante bi muy comité directeur zonal ba nek président de zone président zone tam bima koy nek dafa manam lu ñor la won parce que dama occupé poste yépp waaw dama occupé poste yépp bam dess sama voilà bam dess sama président de zone bima nek président de zone dafa fekk ñu atma 10 ans lañ ma aj nawetan ané bobu ay fraude yu amone au niveau de Thiossane ñu tudon ma ca ma andossé lepp à la président de Malick Diouf parce que période bobu non suñu incrimé non ASC bi dañ koy aj man ma andossé fraude bi ñu ajna 10 ans biñ ma ajé 10 ans ci déwone sax xama néwtane mom lepp ak féné dañ aj équipe ren aj ko dañ aj dirigeant aj ko kon ay problème la won yo xamné biñ né ba gëssu xam les tenants et les aboutissants ma demandé ñu gracier ma ma ci gërem wa Odecav di gërem ñi nga xamanté ñom la andal présentement nek Odecav muy le premier vice président de la CKRP de l'Odecav muy la tchoun nek doomu daru khoudous taxwayam rafet lol ci Odecav ak ci zone bi ak le président Khadim Beng près bobu ñom ñoo nek Odecav ñu waxtaan ci les ñi nga xamanté ni ci ñoy comité directeur bu Odecav ñu ni ki di wax deug yalla doy nañu ci suñu zone bo leen ko adjoon ñu def ko suñu candidat non la démé fekk na ay jeune yi nga xamanteni ñi ngi daaru aussi ñom ñepp yene won ko amone yaakar ci man parce que nit dang koy yaakar rek deng ko dara am yaakar ci ni buma yoré zone bi xeyna dina am luma ci mëna def ñu yene mako ñu waxtaan ci yalla dogal mu bind sama demande de grâce ñu gracier ma biñ ma gracier yaakar na biñ ne suba la élection la jor sama réponse sama PV bi nga xamanteni moma aji biñ ne suba la élection zone daaru khoudous renouvellement la jot sama ki ñu envoyer mako ma diffuser ko ñep xamni aji nañ ma fekk bobu waxtaanon nak ñep les membres comité directeur ASCI bañ d'accord on ci mo nek sen candidat mo tax jour élection ba renouvellement ba amul élection dañu ñew kan mo bëgg doon kan mo nek candidat may kër sama loxo man kessé ñep taccu bureau bi tam biñ ko voilà ñu valider ko bureau bi tam biñ koy élire parce que poste yu ci bari ba yakana 90% des postes amul élection yakana bo amé ben non du maintenir mais manam consensus la dañ ci waxtaan Moussa Faye yow man nga di yor li ñep xam na ni yor nga jikko ci man nga ko yor ñu denk lu ko yow bu fekke da nga bëggoon poste bi ñu la a bok ci ak mom wala bu dé vice président la wala quelque chose comme ça ñu waxtaan yakana bu amé poste buñ fa voté ben poste lay doon wala ñaar jarul makoy wax mais téwul lepp rafetal nañ ko ba bureau bi ñu teunk ko ñep and ci muy téw mu nek un bureau consensuel à 90% wala 95% ma ci sante wuñ wa daru yépp nak ndax yéene la bo xamanteni ci ñu bari gisoon nañ ko ci man parce que gisoon nañ xeyna sama choona ci nawetan sama choona ci voilà peut-être sama compétence lañ yaakar ni am luma ci man té yaakar joju nak ma ngi ñaan yalla bu mu tass ba ma jëlé zone bi légui aussi ma ngi poser ay jalons moy limay yoré commission sport ma jël levier bobu non di waxtaan ak ñima waxtaan pour que ñu fexé liñ soxla ci zone bi
ñu défal ñuko muy infrastructure de base stade municipal bu baax té ñi ngi ci inshallah buñu paré ci grille li ci wara top yépp dina ci top inshallah bo ñëwé sur le plan du jeu aussi ASC bi liñ fi fekkon ci ASC muy 16 yok na fi né presque ñi ngi à 19 ASC voilà bi may ñëw première année amna ASC yu bëss yu ñëw deuxième année ren di amna yu bëss yu ñëw té présentement ni malay wax amna ASC yo xamanteni né nañ bëgg nañu ñëw déwén neetan da commencé rek ñu woma ni ma ñun dañoo bëgg fokk ci daaru football neetan amna ASC yo xamanteni benen zone sax wallahi azim demb rek benen zone lañ bok kon bëgg neenañ ma dañoo bëgg fokk ci daaru kon ce qui veut dire que ñun daaru liñ yor xeyna xamuñu ko ñu koy xép mais bo gëné dem ci yenen zone gis la fa xew sur le plan organisation nak lay waxé organisation bi am daaru duma ko naw trop mais contane na ci parce que lo naw trop rek man na la recc mais ñu yok mu gëna bax lay wax lool nak ma ci gëreum le comité directeur de la zone de Daarou Khodos c'est pas Abdou Mbaye qui fait le travail parce que je ne peux pas être partout il y a des commissions commission yi ku ci ne da nga am ku ko jité ku ci ne da nga am ses responsable la ngay def ma balak mom man je suis duma ni le plus démocratique mais je suis libéral ku ci nek dina la bay ak la nga mom lima mom dama koy waxtane ak ñepp ku ci am cieur dina la ci waxtan même buma dé président am droit am devoir décider buma dé décider buma dé def dara bala mako def dina ci waxtan ak ñama yaakar nek sen xam xam match na jëm ci lolu ñu bok zone wala ñu baña bok zone mais comité directeur bi ñom lay échanger ci li ci ëpp ku ci nek commission ba nga yor tam dina la baye ngay doxal nang ko bëgg doxale ba kër ak may gis fay wala ma gis luma la wara wax mu wax lako ñu bok waxtane ñu doxal dem bo laaje zone amu ci kenn ko la ni man dina ñew def chevauchement fekk la ci la ngay def ma def lende la def nga fekk loy liggey mu doon lo xamanteni ci doole mo koy def ma ñew japp ci parce que commission d'organisation ay traçage terrain dama koy def matériel yoyep ba biñuy reprendre gam terrain man mako tracé parce que ki fi nek ki jëre commission disponible nek fone man Samba Sar dafa amone excuse japone ma jël sama responsabilité bëgg lu bax rek ma and ak ay boy dem wut gasoil ñeu tracé terrain bi bam egg parce que bëgg na ku ñeu gis ni li rafetna mu doon lu bax rek du avantage zone bi te man mënuma sétane ken bu doon nenen lenen benen liguey aussi luma mëna ja bo xolé terrain mu fa nek aussi côté sécurité luma gis damay ñew wax parce que il faut alerter bala problème am ñuy alerter d'abord jël les devant parce que boko deful bo baye ba problème am do ko dijeenti kon nak lool mo waral ma nek man nit ko engager la duma joxe bo pro ci lamine lepp luma dugg dama koy jox la mom lepp lu mu dugg am ko jox la mom lolou ma waral zone bi wax deug yalla ñi fi am ay perspective ci bilan daw gor gor nañ xeyna benn coupe lañ am mais fiñu fekkon li nga xamantene moy loy yegal nañ ko bam kawé final CNP muy enveloppe muy lo yegal nañ ko bam egg fo xamantene wax deug yalla japp naan mus fa egg parce que buñ démé football neetan ba neetan jeex ñu am parrain de passage may gërem ndiaga sec ci parrainage bi nga xamantene defon nako wax deug yalla mok ay partenaire am ñu jappalé ñu paré nañu final daw mënuma leen fay biñ ñëw biim indé jeu de maillot dañ ko motali ba mat 17 jeu de maillot ñepp am enveloppe bi lam indi ñu fexé ba tek ci bañ am enveloppe vainqueur 500 000 vainqueur 300 000 benen bi ñu jëlone initiative nekkon ci suñu xol moy organiser cadet championnat cadet parce que yaakar naan daaru buñ fa gisé gis cadet yu football yag na trop ñun biñ ñëw ci suñu programme liñ ci gënono bëgg moy organiser carré parce que bo xolé carré bi kët dimbalina équipe bi daw biñ organiser carré ñu football bam egg bañ dem final ren bar nañu xam den seen carré lañ yéggal kon lool mo nekkon suñu objectif fexé boy bok ci parce que boy liñ doon def di sétane du yoon parce que ku jangul do tari té carré moy doon senior kon nak yalla dimbali ñu ñukoy organiser duñ mañé informel mais ñu gérer ko à travers la commission sport que je remercie Cheikh Diane Diop ma koy remercier ci ligéem ak ñam ko andal di remercier école de foot Samba Mané ak ay éléments parce que Samba moy jël boy yi nga xamanteni ci ay boyam lañ ay senior lañ ñu ñëw di arbitrer match yi di daaw baren non lañ footballé wax deug yalla bien que des fois mo am ay problème mais nak nañ xamni kaday dañ koy def pour tétaleen pour jappalé len ñu compétir
mais suñ ko deful won kenn duñ wax dara parce que ñi fekk daawu ñu ko def mais dañu bëgg innover fexé indi changement indi benen touche bo xamantene na permettre nit ñi joggé ci cadet dem senior té lool mo fi am ren barna bo xamantene daaw cadet lañ fi wara ren yegg nañ son ainsi de suite deuntam inshallah dina ñu xamantene fu ba lañ cadet na leen permettre bu ñëwé antichambre lay doon ci senior bi ci loolu may remercier commission sport ak ñepp ñi xamantene ñi ci japp à travers école de foot Samba Mane may remercier Bobane Sen daw taxaw na ci mom ak Madiaw Yad Etim sen entreprise daw defal nañ fi lo xamanteni lu reele sedd suñu xol sedd xol wa daru yep muy ñew fekk kan yaq ñu defal ko ay bande de touche amuñu ko ñu defal ko defal ñu bande de touche yu bax ku ñew terrain gis ko am bâche peinture ko lolu yaakar na ni mënuñu leen ko fay jënd fi la yu bes tak moy yi nga gis terrain jox ñuko ba paré lepp luy tirage muy licence cadet daw bu ban moko def ba paré ñu dem final cadet ñu paré na wat ko jënd je dama tégal ci enveloppe lool nak wax deug yalla ku la ko defal dang koy wax ñom ñoñu defal lool daw ñu ngi leen sante di leen gërëm di leen ñaanal à travers ma voix wa zone ak kep kuy sportif daru contane na ci ñom ñi ngi leen sante di leen gërëm di leen ñaanal yalla yalla na leen yalla fay yalla yok leen ba luñ man ren bu de ne ñu man lu ko multiplier par 10 ndax xamna ne buñ ko mané dinañ gëna jappalé les sportifs daru parce que Madiaw bi kër ak mako wax rek daf ma ni diko sante diko gërëm Madiaw Yad daf ma ni Abdou Mbaye lepp lo xamanteni ci dafar la ci terrain bi wala luy defal sport daru khoudous so mako waxul baluma la ak ku la wax lolou kon amna yene bëgg bëggum ci mom tam ñu jaaré walé ci gëreum tous les anciens sportifs yi ñëw terrain nga xamanteni jam rek lañ fi indi ancienne gloire yi Sala Diallo Issa ak ñëpp ñi xamanteni dal ay anciens sportifs lañ di ñëw terrain nga xamanteni jam do nga leen fi indi ak calme ci lolou bu may gëreum nak damay gëreum wa Magui Tay parce que Magui Tay ci ñom la jaaré doon président de zone je suis membre comité directeur de Magui Tay xeyna suñu nekku nekul sen membre comité directeur ci benen ASC lay dem mais kon dinañ ma fétélé fenn mais pour être équidistant par rapport aux ASC ma duggé Magui Tay ñu nangul mako Cheikh Cissé Bathie Gueye Jean Ngoné à travers eux ma len di sante di len gërem di len ñaanal yalla équipe la bo xamanteni équipe régulateur la ñom Bathie Gueye so len gisé terrain ak Cheikh Cissé calmer rek lañ fe nek fu problème am ñu dem calmer Bathie Gueye kuko gis terrain fu problème am mu dem calmer Cheikh Cissé la même chose Magui Tay ñom ñep non lañu doxé parce que équipe la bo xamanteni ci ñew ñu pour gagner mais dañ ñew pour japp ci fomi xumbal ba paré nak di conseiller xalé yi parce ñom ñep ku ci na am nga koñ bo dëkk kon ñu leen di jaajeufal di leen massaw ñom ñep ra di massaw suñu branga Bathie Gueye ci manam ndogal bi ko dal bo xolé ran wax deug yalla xawul yëngu trop ndogal bi ko dal ñu koy massaw bax ñi sant yalla na gëna wër ba mëna ñëwaat di nekk suñu kanam mom ak ay ñom Madiaw B nga xamantene c'est un partenaire bu ñuy jappalé kenn mënu leen fay ta kenn mënu leen xeyna ba luñu éggé ci chapitre remerciement bi amna lu ño xamantene il faut ñu wax liñ def wala lol moy nek li nga xamanteni moy zone ren ji aussi tel nañ am parrain am nañ parrain ba la ñuy tirage waxna zone ni len am nañ parrain dama koy bañu tudd mais am nañ parrain bo xamanteni wax deug yalla am nañ ci mom yaakar doomu dekk bi la di fi dimbali ay nit mu nek lo xamanteni si ne dal xelu ñep kuy football dal japp ni inshallah buñu eggé final bëgg nañ am lu raw lu daw la daw neexon na trop mais suñ sañon am lu ko raq mais nak parrain bobu ñi ngi waxtaan ak mom instant bi pour mu préparer mais avant ñuy tirage ñew na zone ni leen am na parrain voilà lool moy nek challenge bi né nañ ciin bu naré neex bu baxé xéñ wa vraiment donc li nga wax fi dal na xel dal na xel parce que c'est une équipe donc té yow libéral nga yag nga ko woné itam donc zone équipe la té aussi tam man zone ken mosu len gis ci ay tiraillement du stade du fenen bon tuddu nga ASC yu bëgg duggu xam nga lepp rek ci doxalin bi la mais aussi ben problème rek ben question ak appel ben appel la bëgg nga kiyal ma parce que des fois da ngay dem terrain match bi tas surtout équipe yi nga xamné dekku ñu bir daru des fois dañu yomba gis sen bop bo joxe homme du match ñuy casse wala des fois ñuy casse problème arbitrage donc ñom dañu ñëwé idée que né dal daru manam dañ leen di pénaliser à chaque fois légui yow en tant que président zone ma bëgg nga indi fofu ay éclaircissement def leen un appel ok aussi on constate que donc
nawetane aussi violence la andal mais bob belegi aussi yalang ñuy musal diñu lafal ciat donc dara amagul mais aussi toujours né la répétition est pédagogique donc ban appel ngay lancer aussi dirigeants yi ak supporters yi pour jamm ji gëna wéy yakarna ni fofu bom fi laje naf sawara parce que dafa sensible té luñu wara waxtane la ndax nawetane fola tagat yaram la mais li ci ëpp moy and bi bolo dem terrain fo dindi stress bokku nday bokku bay parce que daru ñoko bokku lu fi lu bax ñoko bokku bu fa safan ba amet ci ñun lay kepp wat bu fi ku fi am xew banex ñu bokku ku fi am safan ba ñu taxaw la ñun ñep ñoo bokku dekk bi kon daru waru ñaaw suñu digënté te koñ yep ben la parce que bo xolé daru ren bo xolé le mercato da ngay gis ku joggé ñaari joueur joggé équipe bi dem ci benen koñ presque ñi fi joggé biti daru bari wul mais ni la joggé fi dem fi joggé fi dem fi kon ku ci né dakana ni ñoo bokku lepp li def nak moy ñi encadré ñoo war di def sensibilisation sensibilisation bi nak da fa ra commencer ci jangal len les textes parce que nit ñi bari na lo xamantene dañuy joggé réunion zone ñu jox la ab circulaire nga ñeu def sa poste wala nga def sa armoire demo ci équipe ba démultiplier ko wax len circulaire bi lan la lu bess la wax len ko lu fi yag la fatel len ko parce que nétan lo rek la dañuy am dañuy changer rek fateli rek dañuy jël ben affaire jikko taw ñu def ko ci taxi buñ ko duggalé na mais da ngay ñew mise à jour comme ni règlement international bird bi di def ay changement ci règlement FIFA yi chaque année nga gis règle erjo règle ki am yu changer yoyu ay mise à jour légui nak bu féké nit ñi duñ jot ci yoy information problème day am kon les dirigeants ñoy war di wax seni supporters ak seni joueurs ni len règlement bi li la wax nawetane ay texte moko régir bu damay commencé d'abord ci arbitre ne ñepp xamni arbitre du abdou mbay mo koy indi du elat tion du pam malik arbitre dañu am sen courel go xamanteni ci ñom ñoy xol tout croix de tion buñ leen contacté jox leen calendrier chaque match ñu leen di fatali man fatali rek lay def ak cheikh diane dio meilleur commission sport moy fatali sambu bi jitt arbitre moy désigner tay amna match suba amna match ginaaw suba amna match des fois ñu attirer sen attention ci yenn match yi yenn match yu am ki intensité yo xamanteni peut-être man na am ay risque ñu soral ko bañ ñu indil arbitre yo xamanteni ci man nañu passer à côté buñu gisé arbitre bo xamanteni ñëw na fi tam def fi lo xamanteni dafa passer à côté dañ koy signaler ñun leen ki kat bu match amaté bu mu ñëw parce que bëgguñu suñu zone ñu fi indi arbitre yo xamanteni ci parce que nit dong lañu doon ay nit lañ dañuy joom télé bi sax dañ ci sétane ay erreur d'arbitrage mais nak arbitre yo xamanteni des fois dañ dul nek au niveau par rapport ak match yi ñi officier bu amé ñu la ki kat bu match yi amé té buñu ko indil loolu lañ man mais gindul ñu arbitre sangam indi ñu arbitre sangam mënuñu ko match daal lañ am indi lañ ñu ay arbitre ñu joxé calendrier chaque match ñu indi ñu arbitre kon nit ñi buñu nañu bayyi seen xel ni buñu football ci terrain du abdou mbay du zone kenn mo décider arbitre ba fay ñew dañuy xey jiko ja gis ñatt ñu garde seen sac ak ku leen superviser kon buñ xalaté lool xamni farfar lo mënu fa am arbitre nak mëna ñoo def erreur su amé nak l'erreur est humaine nañuy tolérer bu joom amé nañ koy tolérer mais ñu joom sax joom bu yaq mé nak nañuy tolérer xamni arbitre ñun ñoo leen wara jëk sécuriser parce que doomi jambour lañ ci kër lañ joggé responsable lañ kuñ fi door buñ ko gañé bu ëlëgé dañuy porte dañ koy porte préjudice ta nak ay poursuite da ci am parce que zone bi tam erreur bu fi am dañuy jël suñu responsabilité dé toguñu fi teud di nelaw ku fi togn ku fi def lo wër la def dinañ la poursuivre ba fu mu wara yam ñu egg fa ak yow parce tam duñu dajal ay doomi jambour fi aussi wala ñu indi fi ay doomi jambour di len bayyi ñu len di gañ buñ citer les responsabilités nous allons porter plainte kuñ fi offenser nous allons porter plainte lenen li nga xamantene nak règlement ci lañ teunk muy joueur yi football ak wala supporter dirigeant ku ci def lo xamantene ci da nga jéggelé charte des articles bu PV gene day dal sa ko wala mu dal sa ko AC règlement mom dafa lèr lañuy téré ku ko def boko défé règlement bi dal sa ko kon nak nañuy jang kon règlement bi ba xam lan lañ wax ci règlement parce que erreur yi fi am ak choix yi fi am ñak maîtriser règlement bi la
erreur yi fi yenn ASC yi def wala yenn joueur yi wala yenn dirigeant yi ñak xam li règlement bi wax la nak parce que règlement bo xamé lim wax nak war nga jël ses responsabilités jël les dispositions nécessaires pour ne pas entraver le règlement parce que bo entraver règlement yé dal sa kaw fofu la jëkke wax ci arbitrage affaire homme de match balañ ci wax dañuy gëreum d'abord l'initiateur di Papa Diagne mo tok di reporter ci info foot zone gaay contant ci depuis daw ran mu ñew ni dama bëgg am di match dem démarcher ko ba am ay partenaires yu koy jox ay mayo ba fi ni nit ñaangi jëkënte sax pour joxe am di match man mi man bëgg na joxe am di match bu ma mané joxe ñaar ba ñett ba ñent dina ko def inshallah dina ci waxtanam comme moko initier dañ koy baye ak mom tout temps nak diko waxtane bu kenn japp ni homme de match dañ koy far parlo du zone mo koy joxe mom kessé dañu xol gaay yoy ngay gis ñi doon ay anciens sportifs ba ci gaay nek ci ligne de touche bi dañuy jël kenn mu laaj match bi kan ngeen gis ni mo nek homme de match buñu xolé nak bu kinéna la ñepp wax moy deug wala ñi ëpp liñ wax moy deug buñ né ki la bu ko fukk waxé ñent wax ni ki la mais dañuy jël liñ ñi fukk wax même bu féké yow neexula wala neexula yow mi far ak mom mais dañuy def li nga xamanteni ñepp lool li ñi ëpp lool lañ wax non lañ joxe homme de marché mais amul par parlo mais ñi ngi bërem dal Papa Diagne mi nga xamanteni moko initier diko vulgariser ba am ay partenaires yu koy jappalé partenaires yoy tam ñi ngi leen di gërem duñ leen lim parce que nit ñi def lu baax ba nañ ñoo xamanteni ñi ngi koy def mais bëggu ñoo feñ rare nga ci gis ko xamanteni day yëkëti alalam ñew joxe ko ñu siwol ko mais am ñi xamanteni bu ñu joxe li ñuy joxe dañ nan dañ koy def te yalla tax jarul muy siw mais nak kuko xam ak kuko xamul nga ñaanal ñi nga xamanteni si ñi ngi koy def ñu yokku parce que buñu yokko li dina gëna yokku te tax na fi ne ñepp bëgg joxe fi ne ku nekk nga wote bëgg joxe demb rek gis nañ ko xamanteni sawlu joge ndaysan ñew indi maye bu rafet joxe ko participer kon lolu dafa reuy dafa nek initiative wam day encourager joueur yi dugg ci terrain ku ci nek bo ñewé da nga bëgg ray sa bop parce que homme de match nak duñ ko jox ku rew aussi da ngay def match bu baax mais ak discipline mais duñ jox am de match ko xamanteni da ngay dugg terrain di jël ay carton wala ngay nek fi di saga wala ngay déconner ci bir match bañ xamni yow mi dañ la ragné ci indiscipline dañ koy jox correct ku def match wone ay preuve wone ni mom mi li ñu koy jox da ko mérito buñ koy jox mu xamni li kët ay morom xamni mom mérito nako mais di yenn discussion yi ci homme de match jaru ko parce que tam ku ko amul da ngay gor gor bo liggé bo football laté nga am ko kon loolu moy li nga xamanteni mo nek liñ wara expliquer ci affaire homme de match ak arbitrage fogg na né lèr na donc lèr na donc affaire yi aussi partenariat moko yor parce que lo jité rek té amo ay partenaires rek même le gouvernement sax il a des partenaires pour mona wéyal liguey bi donc ñu gis que machallah donc zone partenaire ami ñu ngi def liguey bu muccu ay wa légui nak fogna ci lo lañuy wa ñu ñëwaat ci violence bi rek parce aussi bon la croix rouge mu ngi fi sécurité mu ngi fi gendarmerie dañ ko don gis au départ bon xamna temps ak événement gamo bek ndiassan ki ñu xawa retiré wu mais n'empêche que vraiment cheikh mbay maître tay ko wëndu mu ngi fi ak équipe am donc moy li nga wax rek parce bo fonkutone art martiaux ak yenen discipline yi xeyna mon nga len wo ñu frustré wu mais donc ñep nga considérer au même pied d'égalité voilà donc légui ban appel ngay lancer pour la non violence donc dans les milieux sportifs avant de lancer un appel damay remercier d'abord comme ni nga waxe maître cheikh mbay qui aba un travail extraordinaire ku ñew terrain gis ko bo fa ñewé sa xel day dal parce que ñom xeyna ne ku ñu ay gendarme mais liñu def maîtriser nañ ko mën nañ ko dañu yor def art martiaux ba paré def formation sécurité ak garde rapproché bo xolé seni déplacement terrain ak niñ koy géré nga xamni li liñu def mën nañ ko man de sama xel buñ fa nekké sama xel day dal même bu gendarmerie ñëwé man je préfère que ñom ñu fay nekk di leen jappalé parce que dinañu dimbalé ci piquet de mur yi boy dootuñu tepp bir gri aussi ñi ngi ci dimbalé té fu ciow am ñu ñëw calmer ko arbitre bu amé problème ñu géré ko mais tam ci fof violence damay lancer un appel nañu dimbal rek la wara soli mu baña am ben ciow bañ ko commencé ba légui yakarna am nañ 13 journée amuñu ben ciow yalla ak ñuy sutural may lancer wat appel ñu gëna gor gorlu ci violence bañ fa am parce que nak liñu am ni buñ ko xép ñu bari ñi ngi ñé bu fi violence amé neutane day yaq parce que gaay liñ wax mom moy fu ciow am xex am fa dañ acc neutane sous préfet du ko tolérer
sécurité gendarmerie duñ ko tolérer gendarmerie bien que ñewuñu mais ils ont une œil ci li ñi def nénañ ñu sécurité bi fi nek ak yeen ñi fi nek ay membre comité directeur xol leen ku leen fi togn wala mu dépasser leen fi porter leen ko plainte ngeen indi ko du fanane kërëm kon nak bëgguñu égg ak fofu kenn amuñu xaarma yalla kenn yeenuñ ko kenn mais bëgguñu égg ak fofu kenn mais nak nañ japp ni on va prendre les dispositions nécessaires pour parer à éventuellement yenn débordement yi bëgguñu égg ak kenn fofu mais nak gendarmerie lañ wax ak ñom lérna dañu def CDD à Tuane fele waxtaan ak ñepp ñepp zone ñepp tew ñu wax lañuy wax joxe ay directive commandant pour ñu joxe sécurité mais su fekke événement amna sécurité manki dañuy baye ak liñu am mais néanmoins ñunu ñu xol leen débordement bu fi am faites le nécessaire on va venir prendre ki nga xamantene ci mom mo togn kon nak lolu ma lancer un appel que ñun bo leen gisul ci gendarmerie aussi na leen leer ni tam lu fu way def ñun dinañ ko yeggal fa mo re yegg wa mère cheikh mbay nak vraiment mënu ñu ko fay mi ngi def liguey bu rafet mi ngi def liguey bu rafet ak yeena nak comme li nga wax rek ñun bañ leen di jappalé tam li ñi fay ëpp na lool ñi ngi taxaw di ñu defal lo xamanteni ci xaaliss mënu ko fay bien que liñ leen jox nu mëna toll mënu ko fay parce que sécurité doomu adama non ñepp tok di sétane yow ngay xol ci sécurité add sécurité ñi nga xamanteni ñofa nek ci ay milliers de personnes yu présent nga bëgg ay 10 personnes wala 8 personnes di leen sécuriser c'est pas évident ay risque la kon kon ñi comme ñi ngi jël ay risque ñi koy sante diko gërem di ñaan yalla partenariat bi yag yalla yok leen ba ñom li ñu wut ci seen métier art martial bi nga xamanteni mëna ñi def ñu am ci lu sur seen jor ñu dem ba am seen entreprise bo xamanteni ci day sécuriser wa kon violence bi dal ñi ngi ci lancer appel ñepp ñu gëna dal xamni li fo rek la gënul daru kuko meuna gagner fo meuna deuk ci commune bi ngay dess ndam li kenn nakoy jël 18 équipe kenn ñaar ñoy dem final kenn ay jël coupe bi ñi ci dess nañ am ay lot de consolation kon nak kenn du perdre parce que bu gennul daru xodo c'est kenn pertul may ñaan yalla nak ñun des équipes yu ñu meuna représenter au niveau des phases départementales voire régionales ren ji bëgg nañ daru wax deug yalla li len dal daw bañ leena dal bien que len dal daw liko indi won moy ben coupe biñ fubal amuñu benen coupe ba tax équipe bi téla arrêté entraînement ñu egg final téla paré tok di xaar départemental tok lu yag fubaluñ équipe bi amuñu compétition ben équipe bi ci jëton genn yalla nat ko muy jamono mu ñu éliminer ko par réserve ñu ñaan yalla nak ren comme ñun fubalé wuñ LD ñepp am licence fraude yaakar naan bañ fay am ñu am équipe yo xamanté dañu effectif yu doy bu ñu départemental ñu fexé kuñ ci japp door la ci zone ba egg fañ wa egg final départemental jël ko dem régional and ak équipe bu bok nak fassiyene nañ la jappalé zone bu mom comme niñu def équipe bu dem ci phase départemental fassiyene nañ la accompagne ñu bok ñun ñëpp entraînement coacher dem terrain supporter gagner fétu wala ñaan yalla ñëpp def ko ci seen xol équipe bu tok bul bayyi wutal ko jappalé parce que ñepp mënu ñoo egg fañ dem buñ joggé premier tour rek presque 16 équipe moy dess bu jéxé 16 équipe moy def ñu dem quart de finale bu défé quart de finale 8 équipe way dess xama nga def dem finale mu dal jéx kon nak nañ doxal non autant pour moi quart de finale lañuy départ sax 8 équipe rek moy génn finale ñu dem quart de finale ñu def demi finale finale kon nak nañ fexé ñu am des représentants digne té wax deug yalla lima gis ni ci terrain bi kenn nak mënul fi kenn dé équipe yépp baax ndax nétane mom taxaway la rek bo amé taxaway bu baax organisation bu baax ñew terrain mëna def match yu baax am résultat bu baax aussi lool mo ci top gis nañ ko aussi école Oubina ay footballeur yu bari ci AIC ñi ay étudiant lañ ñen ñi ay élèves donc té aussi mëna handicapé AIC mais ci katanu yalla yow sa date final kañ nga ko bëggoon au plus tard dal fo xamné période bo xamné bu fa bonu ko passé comme ni nga waxé année scolaire bi commencé na bo xolé rek les cadets yi don football suba le matin yi fol le matin bu école ubé duñu am possibilité football buñ démarré cours yi day metti légui avec la commission sportive ñi nga waxtaan pour fexé les quarts de finale des matchs cadets ñu koy jouer première heure waaw loolu ñi ngi ci xalaat waaw xalaat la bo xamanteni le président de la commission sportive wax na mako kon ñuy dalal xelu nit ñi
parce que interpellé nañ ñi ci info foot zone di wax match kada yi ñu gën ko taxaw parce que des fois mom ay ciow à travers mbay gey ma koy gërem diko sante parce que tam nit fo mëna nek rek da ngay bok ci lañuy def bo ci amé xalaat wax ko mu rafet buñ ko déggé jëfé ko parce que lim wax c'est intéressant parce que boy buñ leen bayé ñom kessé ñi nek terrain problème bu fa amé du neex li jënti légui nak bu féké dañ leen bolé ci match ngone yi bu dé quart de finale la ñu wut arbitre yu baax tégal leen sécurité bi ñew ñu encadrer leen dinañ fubal jam mu jeex ci jam lool xalaat bu rafet la ñi ngi ci réfléchir té inshallah avec la commission sportive et le comité directeur on va prendre les dispositions nécessaires pour que ñu mëna am suite bi nek ci jam parce que yakana match kadé leen mu jeex bu match kadé jeexé nak li ci dess nañ ko mëna gérer les quart de finale demi finale finale des cadets ba kërok finale bi tam dinañ fexé dal lu mu gëna mëna téel par rapport ak le calendrier des phases départementales aussi dañ koy soralé le calendrier des phases départementales parce que buñ télé football lo suñu équipe mu jeex té yenen zone yi paré wuñ dañuy xaar buñ xaaré dañuy pénaliser suñu équipe mais yalla dimbali nañ am nañ benen coupe bo xamanteni ñukoy wax coupe ICS bëgg nañ ko football mais ñun dañ ko def sous forme de tournoi door mu tok ñu football ko ay match yo xamanteni ci dina gaaw jeuri yi nga xamanteni ci bokku na ci équipe yi qualifié ci dernier journée yi sat quart de finale wala demi finale mana am yenen match en jambe le temps ko coupe ICS parce que ICS sam mënu ñu ko football te zone yi ko wara bok muy zone Taïba Ndiaye Daru Khoudos Mbor ak Mewane paré wuñ te ñepp nga football ay tournoi les comme paré guñ nak ñun tam dañu amale une ben oreille di leen déglu walé parce que buñu yakamté ba def li ñi def paré dañuy tok di xaar te dañuy pénaliser suñu équipe kon nak date fixe mu xeyna duñ ko duñ ci mëna avancer mais dal dinañ fexé harmoniser de telle sorte que duñ pénaliser nos ASC yi wara compétir départemental dinañ leen may chance ñu continuer di entraîner buñ doon dem bañ dem final dañuy tok xaar pour permettre leen mu gëna jigé ba kër ñu am date bu baax ak parrain bi ñu waxtaan ci ak mom ñu kala ko mu doon une fête mais tam nañ xamni on dañuy dugg jup tim tam ci année électorale élection yi sorewul dinañ fexé tam loolu lepp ñu vider ko bala élection yi voilà nañ ko vider bala élection yi parce que tam waxtaan la du décision bam dama koy jël amna ci xalaat mais na moy dama koy partager ak le comité directeur buñ togué waxtaan ñu xol li gëna rafet ñu def ko on coupe ICS comme ni ma ko déggé donc ça sera toutes les ASC de l'arrondissement de Mewane manam fi mu impacté yépp donc lolu c'est à féliciter donc liñu mëna teunk rek moy bon côté cadet yi aussi wax nga ci lu am solo parce que cadet manam moy pépinière rek de ngay les semer les graines ñu ki nga dem jëmbat len té ñu ngi def progrès ci kaw violence bobu aussi ñuy woté à la non violence donc ñuy remercier toute la sécurité aussi tam gis nañ né grille de protection aussi def na ci ki bu muccu ay aussi yeen itam ren ni ngeen ségué les dirigeants yi nek ci bir enceinte bi aussi wagné na ciowli lolou it c'est à saluer quoi man dégg na ay supporters yu ko ay amateurs ñu né ren zone ni mu gérer entrée yi ci bir enceinte bi ak ñi nek ci biti donc day wagné ki parce que ngay gis ño xamné des fois duñ mëna contrôler sen bop donc légui dal grosso modo dal ñu ngi vivre la paix avec la zone de Daru Khoudos donc non à la violence bon légui nak ñu ngi ci ciopandaw bi ñu may la nga sante gërem donc en direct sur la chaîne leader aussi ci bir partenariat bi itam mom ren mu ñew def fi liguey bu muccu ay innovation ñi di suivre match yi en direct donc la diaspora di woté ñu leen di gërem de passage des États-Unis la France diaspora ñom ñep ku lim joom Espagne ñom ñep internet yi dañuy commenter di envoyer un remerciement grand Cissé ñom Mbacké Sarr les grands reporters man mi ñep dal ak la zone de Daru Khoudos donc tay lo len di wax wa deug yalla Daru 24 mun ñu len fay parce que yaangi def lu am solo da nga jëlé newtani ci benen level ñun ñi ngi gor gorlu ci ay affaire di changer mais yow da nga ñew indi ben touche bu doy war parce que newtan daru legui aduna bi fo tok man nga ko suivre fo duggé ku liggéey ku lig voilà ku fi nekul yaangi sétane match en direct té lolu Amara Cissé la ba paré nak dem ci équipe bi di len fekk seen entraînement di len jël di len defal ay émission di len interroger ñi wax seen histoire ASC yi ku ci nek di wax li nek sa xol li nga bëgg ni ngay organiser wo muy rafet trop ñepp diko suivre fo démé ci YouTube bi fekk ko fa
ñëpp pour diko saluer kon amara yo wax deug yalla li nga def ci netan dan mo mënu ñu la fay mo wax deug yalla du deureum nak bu la kenn du jox bu la mëna fay connexion kessé bari wul mais ce liguey nga tecc sa place de 16h te amara bo moy tool mo fay jitu équipe bi des fois man damay ñëw terrain limay télé télé buma ñëw amara nako fekk wala buma taxawé mu ñëw taxaw sama wét laccé bayib liguey ñëw terrain di filmer ba jant bi so mu ñibi kërëm est ce que koku sax dina am temps liguey waat toujours bok chaque jour nga koy def présentement né gis nga heure bi mu guddé 17h ba légui ni mi ngi ñëw pour def li rek li te do luñu ko fay kenn mënu ko fay amara kon ñing lay ñaanal yalla li nga yéene sa xol lo ci lu bax yalla nalako yalla defal wax deug yalla zone daru amuñ sa fay parce que yaangi def lo xamanteni sportif yépp ñi contane nañ ñi rek Dakar ñi nek fuñ nek ci Sénégal nek Europe fuñ nit nek yaangi sétane tane daru fuñ nit nek yaangi sétane des émissions yo xamanteni mi ngi koy def di fekk équipe bi équipe yépp bëgg ñu ñëw ci ñoom kon amara ñi ngi lay sante di la gërëm ci tam yaangi wax ci affaireu terrain bi entrée may lancer un appel aussi pour que nit ñi comprendre né amul ségrégation mais dafa am lo xamanteni si kuko gis mo rafet boko deful mu ñaaw amna nit ño xamanteni si dañu liggéey ci zone bi liggéey bu mucc ayib liggéey ko ci dëkk bi di ay partenaire suñu ñëwé entrée biñu leen di bay ñu dugg tok tok ci biir té amna ño xamanteni tax bu ñëw duñ am fuñ tok ci suuf lañuy tok japp na né war nañ ko mëna bal man ma ngi def luma man pour indi ay tribune ñuy monté fi ba tay ci ngone waxtan na ak ay nit pour ñu ñëw ji ma xol nan lañ mëna def benn tribune tek ko fa même bu féké dañ ko fa tek buñ paré ñu gérer ko seen bop zone bi mom ma ngay gérer lay dugg ci buntu ba mais nit ñi nañ am rek fuñu tok wallahi alazim tay ci ngone gont na ci ma ngi ci waxtan ak nit bis bu démé ba soti nak ñu gissandoko ñu waxtan ci comité directeur bi mu nek lo xamanteni ce sera bien pour ñi ñew di sétane parce que ñun nak entre terrain lañ mom bu nit ñoy amiseusam tek ko fa ñun mën nañ ci bañu dara mais na doon lo xamanteni dina dimbali ñi nga xamanteni si dina ñew sétane ci condition yo xamanteni si metti na trop taxaw ci gri ñi di yegg di la ngam ci gri ko gis xamni neexul neexul suñ sañon tribune am pa comme nak yalla ñi ngi ñaan yalla ak les partenaires fassiyene nañ bu yene fi ak deewen ñu am des tribunes ñi tabaxal ñi ñu muñandi tuti ren bu jalle xeyna deewen lolu changer mais ren ji ni man ma ngi lijeenti ku meuna am ay tribunes mu ñew tegal ko fa bopam lum ci meuna am mu koy for nit ñi ñew di ci tok nek ci condition yu bax ma ngi koy lijeent bu soté nak mo waxtan ci la zone parce que man damay lijeent rek duma décider suma lijeenté bu soté mo waxtan ci ñima ci wara waxtanal buñ ci jubbo ñu def ko mais nek lo xamanté dama koy imposer mais japp na né nit ñi bëgg nañ fuñ tok ñi dem di togu ci ay mur ci kaw montagne wax deug yalla ku leen tégalon tribune même buñ leen doon faylo témèr nañ jël mais nak mu doon lo xamanté dina raisonnable inshallah té bëgg nañ tam bép championnat buñ fi def muy coupe muy fa départemental ñu fexé tek condition yi ñi permettre ñu mën ko jouer dar dès lors que déjà les conditions tanana pour que ñu mën fe am yoy ki une organisation duma ni parfaite mais une organisation bu mëna permettre ñu def ay tournoi yene tournoi bu mëna doon muy coupe ICS ak muy départemental amna ci sun terrain bi wax deug yalla ci loolu tam ma ngi gëreumat le comité directeur de Dar Khodos ay jeune lañ mais ay jeune yu am xel yu dynamique yu am yu xam ci li ñi wara def ñi ngi fi parce que commission bu nek kako yoré lam ca wara def mu ngi koy def te kenn du ko ci sik ndax commission yor ko taxul nga mom ko bo partager sa commission lacc sa xalat rek do joom nga réussir ñun ñepp tam ñi ngi ubbil buntu ñepp ci commission bu mëna doon lu ci way wara wax nga wax ko pour que mu dox comme ni nga amé sa xalat rek diko wax kon nak ñi dugg ci terrain bi ñu leen di bay ñu jall ci grip buñu japp ne dañuy farfarlo kenn ku ci ne am nga ci cër équipe bu ne am nga ci cër équipe bu ci football sa match bo ñëwé dinañ bayyi say ñi nga sa 23 mu dugg say dirigeant yi mu la ñak ak say ancien joueur yi mëna ñak dugg mais dëkk bi tam dafa am ño xamanteni dañu def lu ne ci sport té ñëw ñu fu pour yaq ay régulateur lañ bu ñëwé suñu leen bayyi ñu dugg bu ko kenn gis japp ne dañuy faral diw bayyi diw amna fi ño xamanteni si waxuma la nek ay régulateur mais ay partenaire lañ ñi ngi def ci zone bi di def ci terrain bi di def ci dëkk bi te kenn yëguko koku mën na ñëw ñaan la ne dama bëgg dugg fe tok
amo sax banc boko jox nga ci discuter kon lolu nañ ñuko comprendre baal ñuko xamne dañuy défar bis bu yalla dogal ñu am fu ñepp mëna tok bu soobu yalla ku bëgg tok di nga tok mais présentement nañ ñu muñol rek ñu gérer parce que bu enceinte bi ci bir gri su bari ay nit bis bu débarrement amé du nexe contenir té lolu lañuy soré kon nak ñi ngi daanal fofu suñu cadeau gërëm ñepp nak gërëm les présidents d'ASC ASC yépp sen président ma ngi leen di gërëm ndax wax deug yalla neexul diriger équipe neexul de grâce membre comité directeur yi nga xamanteni ñi ngi leen yabal ñuy jëgé sen ASC di ñëw zone aussi di japp ci liguey ma ngi leen di lancer un appel nañuy gën di ñëw di gëna taxaw ci liguey parce que do jogé sa dëkk rek ñëw tok sétan mars ñibi dé la ñëw buñ ñëw té la ñëw japp ci liguey bi lool moy tax ñu membre comité directeur ñi yor ay commission ci zone bi aussi ma ngi leen di sante leen gërëm di leen encourager bo xolé commission finance ñoy jitu terrain ñoy fay mujj commission d'organisation ñoy jitu terrain ñoy fay mujj commission sportif day xey dem terrain gont dem terrain CQRP bu nit ñepp footballé ba paré ñepp ñom lañuy déglu ma leen di lancer un appel ñu gëna gor gor ñom am esprit d'ouverture di gën di laaj di gën di discuter ba bourse buñ fi génné PV kenn du wax dara parce que lool tam ci li yaq nétan la bok génné PV nit ñi diko discuter wala mu ñuy def appel ñu dem di ñu débouter lool tam ñaanuñu ko yalla kon CQRP aussi ñi ngi leen di wax ñu gëna gor gor di génné PV yi à temps journée bu jall tak salam aleikum ben fan nga génné PV bo siège ci guddi gi fexel bu asaman sété nga jox ko bala ko kenn discuter mu baña am fuite lool tam ñi ci lancer un appel on va prendre les dispositions nécessaires pour que chaque fois rek luñu wara def rek buñ ci tollé ñaka wara def ko kon nak commission zone yépp ma ngi leen sante leen gërëm di gërëm joueur yi tam football biñuy football ci naaju tang wi condition yi ngi koy footballé des fois nga gis ku ci gañu neexul di massaw ñepp ñi nga xamanteni amna ay joueur blessé di leen set à travers ma ba zone bi yépp ñi ngi leen di set di leen massaw di leen bon rétablissement buñ jogé ci joueur yi ñu gërëm supporters yi tam wax deug yalla suñ sañon ñu nekk ci condition yi na parce que ren dafa am lu fi xew dekk yi koñ yépp buñ ñëw terrain ñi ngi ni animation ñi ngi jënd ay asiko ñi di louer ay asiko di ñëw di supporter lool tam ci charme netan la bok kon buñ démé ba daar lool am fi mu doon compétition mu doon ki inshallah ñi ngi fexé buñ paré buñ éggé final dinañ fexé wut équipe l'équipe le plus fair play l'équipe qui a les meilleurs supporters, le joueur le plus discipliné, voilà les joueurs les plus disciplinés, les capitaines les plus exemplaires. Dinañ fexé fuñ mëna wuté l'eau, niñ amé ay parrain ci homme de marché, man nañ amé ay parrain nonu. Man na lolou du jafewuma, gis ko xamanteni ci dama jox ben jeu de maillot légui, mu joxal mako équipe le plus fair play. Gis ko xamanteni man dama jëndal ben blouson, mu joxal mako ki gëna yaru gis ay supporters yu gëna mëna supporter gëna yëngu dakk teug ñu décorer len lool lepp inshallah ci ay initiative la te dinañ ko dérouler ñaangi ñaan yalla sotal lool lepp parce que ay mébeut la yuñ am te bëgg nañ ko doxal bërën dal lepp lu fi nit def ci lu baax dinañ la wané né yow def nga lu baax dinañ la récompenser ñi def effort il faut nga récompenser len dina tax ñene ñi nek ci ginaaw jima def effort te xamna né ñim koy kuko dégg di nga paré pour japp ci lool te je lance un appel aux bienfaiteurs aux partenaires lim muy meilleure équipe fair play les supporters les plus ñu upp ambiance le capitaine le plus discipliné wala le joueur le plus discipliné de la zone ma ngi lancer un appel kuko meuna parané rek na mo wax man nako parané ñu bayé ko yow le jour nga indi sa cadeau jox ko ñu xamni li exemple parce que day nek lo xamanteni do ko faté les anciens yi nga xamanteni ñi ngi ñew terrain aussi ñi ngi leen sante leen gërëm seen taxaway ñu melni ñom Sara ñom Issa parce que dañuy tok di waxtaan fu problème am ñu waxtaan ak gaay ñu baissé tension à travers Magui Tay ñom Bathie Gueye ñom ñep ñi ngi leen sante leen gërëm di leen wax rek ni ñi gën di ñew di fekk ci marché bu ñëwé ñu xajal leen ñu tok bu problème amé wu problème naré am ñu artu ba problème du am waaw vraiment ma ngi sante ñep di jéggulu ñep nak voilà di jéggulu ñep nak képp ku ñew terrain gis fa lo nakari ñu la koy jéggulu parce que gënalu ñu mais nak lepp mënugul la baax mais ñi ngi jim bu yalla dogalé mu mat ñep nañ contane may gërëm presse bi nga xamanteni ñi fi ñew à travers vous ñi prem ñaay FM yaay sen reporter à travers Baro ñi gërëm mboro radio mboro voilà demba ba
wax deug yalla yene ngi def taf liguey bu rafet di geureum papa ndjay encore papa djagn mang koy geureum encore une fois borom om di match borom mu chayba reportage yu neex ci info foot zone ñing koy geureum diko sante vraiment ñom mbacke sar ñi japp ci liguey croix rouge aussi duñ len faté ñingi xey di ñew du gontu di ñew ci naaju tangui voilà djay kat yi ñep ñingi djegul dal kep ko am lu nakari ci terrain dal nga duggu terrain am pol nakar lu nga deggu fa rek ñing koy djegul parce que lolu suñu yene suñu sañu suñu organiser ñep dañu ñew ci jam ñu fo ré delwat ci jam sam dal ma ngi gërem nak sam wa kër di djeglu sama soxna ci heure bu nek lay genn soda jagn ma ngi koy djeglu ak sama famille ñep dañuy gëbëg gi seen papa duñ ko gis xalé yi da ngay soxna ci dalay bëgg gis dula gis parce que ya ngi top terrain so wacce agn takat dal ya nga terrain bala nga ñew timis jot buñ la soxla waté ci guddigi émission nga dem fuñ la soxla da ngay dem wax deug yalla bo waré dem lijeenti ci da ngay dem lijeenti ci kon nak temps bi nga wara passer ak famille fayna do ko sax man ma ngi len ci djeglu encore une fois mais nak ni wax nak sen papa yalla moko naté sport li nat lo xeyna dañuy def liñu wara def rek bay sun war bu ëlëgé kenen ñew voilà vraiment lool moy cadeau yi di ñaan yalla li yag amara nga dem ba am sa télévision bop wallahi lañ wi yéna nañ lako daru tv nga am sa télé bop sa radio bop di liggéey parce que liggéey bi ngay liggéey rafet na trop ñep contane nañ ci ma ngi lay sante di la gërëm encore une fois di gërëm nak sama copain monsieur le maire Mogor Kane mu ko bañu gërëm voilà mention spéciale à monsieur le maire Mogor Kane parce que xeyna sama jaar ak mom sama digënté ak mom bari na lu ñep xam baaxul kuma gis xam lan la xex ak mom parce que c'est un nami bo xamantene avant muy dugg fi ciossane la won bi may jappalé ciossane ba yalla nat ko tay parce que limu nek yakana ku rek dekk ñepp tok nga koy diko xëjjo nga nek nañ mako denk yakana ni do nit kon bu ko yalla denké natu la mu nek ci dam na bi ñaanal ko yalla natu bu oef mu dem ba genn ci ba ëlëk kenen ku fi ñëw bo ñëw ni ki de li la fi def li lay def duma def lim defon kon ñing koy ñaanal monsieur le maire ak le bureau municipal ses adjoints du maire le conseil municipal ak tous les responsables ak parti politique yi nek ci daru yep ma ngi ñaan yalla jamm am ci dëkk bi élection yi ñu jëm ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullahi rabbil alamin kep ko yalla ni ya wara doon président de la république du sénégal nga doon ko ci jamm nga jik dëkk bi ba natangé am fi xéewal am fi lepp lu yokkute am fi nit ñi jeune yi am liggéey dëkk bi yok xaaliss bi sawan bawan ñepp am jam vraiment ma ngi ñaan tam neew bi ñu dugg ni ba genn ci ba ci genn lepp luñ ci am ñu murlo ko ñak bokko njabot gi wax deug yalla mu barkel ma sha Allah kaddu ya ngi nonu ma ngi santat di gërem ñepp jërëjëf voilà donc ñu ngi nekkon en direct avec le président des présidents monsieur Abdoul Aziz Mbaye donc en passant par la commission sportive jusqu'à la zone de Daru Koudos. Donc en direct sur la chaîne Leader, merci au réalisateur le grand Amara. Nous gërëm aussi à travers ma voix la peut-être à travers le président encore. Nous remercions toute la presse sportive présente au stade municipal de Daru Koudos à travers ma voix Niay FM. Donc may remercier Abdoulah mom mi ma jox confiance ma représenter ko. Di gërëm aussi Dembaba mom mi représenter Mboro FM. Di gërëm aussi donc le doyen Amara Cissé parce que nañ Hadj Mansour de doon wax né ab badolé lañuy défal dara mu né yélo nako bu ko néxone mu ñew indi reportage am indi ay micro xéjaluñu mais dañ ñoo yaatal Mack Mbacké Sarr ñep kep ku japp ci liggéey bi def ñuko yaatalal vraiment jaajeuf ci kaw ci kanam Daru 24 yal nañ am Daru TV merci beaucoup.